asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dama ñëw fas yéene delloo njukkal jëmm joo xamante ni kuy ab murit amel nga ko njukkal, ndax moo nu xamal Sëriñ Tuuba. jëmm jooju nag du kenn ku dul Sëriñ Moussa Ka, ndax Sëriñ Moussa dafa def lu yéeme. Sëriñ Moussa mbirum sëriñ bi daf cee wone ak farlu ak njàmbaar. farlu gi mooy lan? mooy bi sëriñ bi di dem Gabon 1895 booba Sëriñ Moussa Ka ñaari at la am. tukki boo xamante ni ba ñu koy def ñaari at nga am. gannaaw bu borom tukki ba ñibbisee ay at yu bari gannaaw ba nga def jasaw sakkoru géej gi indi ca tukki boobe nga xamante ni boo ko sëñ bi def ñaari at nga am. loolu ak farloom moo ko may. waaye Cheikh Abdul Xaadir Mbakke yal na sunu borom dolli leeram, moom dafa doon wax ni moom xamul jàmbaar, ku ñu dimbale la xam. sëñ Moussa day jàmbaar ba noppi sëriñ bi dimbali ko, ndax tubaab yi boo jàngee ba am say lijaasa te bëgg jàngale ji dañu lay tàggat nga def formation pédagogique. Un pédagogue mooy mën a jàngale, waaye ami diplôme rek taxut a mën a jàngale. sëñ Moussa nag day pédagogue boo xamante ni wenn bayitam rek mënees na ca bind téere yu bare bare. dafa am bayitam woo xamante ni dafa ma yéem lool. lu tax? diggante Sëriñ Tuuba ak nasaraan bi lu wax ji bari ak luñ ci man di wax, Sëriñ Moussa da koo tënk ci aw bayit woo xamante ni mënees na caa bind téere yu baree bari, ndax mboorum sëriñ bi ak tubaab yi moom la Sëriñ Moussa tënk ci aw bayit li tubaab yi wax message codé. ndax damay dégg waxkat yi ngir ñoom tubaab bi dafa ñëwoon ni bu kenn julli, bu kenn woor, bu kenn jàng alxuraan. ñenn ñi nungu ko, sëriñ bi moom gàntal loolu moo ko